auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa Daaru Salaam si baabu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ñaanal jàmm gudd fa wér xéewal yu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira fu waay mën a nekk rek te di ñu déglu ñu ngi koy siyaar di leen siyaar boolem ko abonné ci chaîne bi ak ku ci abonné wut ñëpp ñoo ngi leen di jaar di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube tey bañ a fàtte bés tous ko su notification bi mooy waral vidéo buñ dugal mu ñëw ci yow. tey nag ñoo ngi ñëw ci njëriñal ayatul kursi yu nag ñëpp maase nañ ci ne moom mooy aay bi gën a tedd ci alxuraan. ayatul kursi yu nag lu mu mënut ci protéger doomu adama bi amut, ndax luy protéger nit ki la. ayatul kursi yu nag am na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon garde loo muuru koor yi, fi mu koy garde am ko fa ñëw rek di jël saa bu ñëw rek jël bu mu dikkee jël Abu Hurayra jàpp ko ne ko dinaa la yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jii noo mën a def mu ne ko dimbali mu rek baal ma damaa ñàkk boo liggéey dutuma ko def mu bàyyi ko mu dem ci ëllëg sa mu ñëwaat mu jàppaat ko moom Abu Hurayra Yonent bi daal ne ko faaw ma yóbbu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg nga baal ma nag damaa ñàkk. Abu Hurayra ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu ne ko daa am na koy ñëw di jël ci muuru koor rek waaye jàpp naa ko waaye nag mu ne ma baal ma rek damaa ñàkk mu ne ko waxu dëgg de bu ñëwatee na nga ko jàpp. mu ñëwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom mu ñëwaat ci Abu Hurayra di jëlaat ci muuru koor mu jàppaat ko mu ne ko nag tey jii moom faaw noo mën a def ci ñetteel bi yoon faaw ma yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama la baal waaye lewaayu ko ne ko dama bëgg nga baal ma rek te tamit dinaa la wax aaya boo xamante ne ni boo koy jëfandikoo loo man di denc day ñoŋ kenn du ko laal te yow mii sa jëmm tamit boo ko jëfandikoo booy tëdd maanaam kenn du la mënal dara bu bët set. loolu bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu waaye tedd gam gën a tedd ci alxuraan sax moo raw lépp. mu ne ko loolu may lan waa ji ab ku jubadi la waaye teewul xamal ne ko ayatul kursi boo koy jëfandikoo guddi loo denc day ñoŋ te kenn lu mën a dara yow si jëmm. Abu Hurayra ñëwaat wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dama koo jàpp waaye te ji la ko bàyyi ko mooy dama koo jàppale mu ne ma kaay ma wax la aaya boo xam boo koy jëfandikoo loo yorati sa loxo dana ñoŋ te yow it boo tëddee tamit boo ko léemaayu kenn du la mënal dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam kàccoor la sax de moom waaye lim lax lu wér la. jël Abu Hurayra jël aaya boobu nag muy ayatul kursi yu di ko jëfandikoo mboolem saxaaba yi tamit keroon ko jël aaya boobu di ko jëfandikoo di ko def léemaay bu ñuy tëdd. ayatul kursi yu nag ñëw na ci alxuraan ne moo gën a tedd ci alxuraan moom jëmmi aaya bi ndax maa nga nekk ci suratul baqara moom muy lu am solo nag ci jëmmi ayatul kursi li ma ci mën a wax mooy daal mooy jëmmi aaya bi mooy allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu maa fi samawati wa maa fi ardi man sallasi yasfau indahu ila bi isnihi yalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuxituuna bi sayin min ilmihi illa bi ma saa waasi kursiyu samawati wal ardi wala yuuduhu hifsuhuma wa huwa al aliyul asimi. neen kuy tëdd de nga jàng ayatul kursi gi benn yoon aar na la ba guddi gi jeex dara du la ci mën a dara
waaye waxaan nañ ne ku tëdd jàng ayatul kursi yu gi juróom-ñaar fukki yoon maam lu toll ci sa wetuk ndeyjoor ak sa wetuk càmmoñ ak fi sa bopp féete ak fi say tànk féete ayatul kursi jooju dana la sàmm juróom-ñaar fukki kilomètre ëpp na ko sax waaye dañ ko waxe noonu rek 70 kilomètres booy tëdd jàng ayatul kursi yu juróom-ñaar fukki yoon ci lim boobu ndax lim boobu mooy limu kun kaaf ñaar fukk la nun 50 muy 70 ndax loolu tamit day aaja xam lim dafa am solo ci mbir mu man doon mooy dugg te dugg bëgg ab lim tamit di tax la wir sotti moo tax ñuy wax joxe 70 lim boobu kuy tëdd léemoo ko yàlla dana yaatal sa wërsëg kuy tëdd léemoo ayatul kursi yu yàlla dana mexal musal ci pexem noonu kuy tëdd léemoo ayatul kursi yu yàlla dana musal ci pexem bët kuy tëdd léemoo ayatul kursi yu yàlla dana la musal ci pexem làmmeñ te yooyu ku ci mucc raw nga say morom ayatul kursi nag boo xoolee aaya bi léegi commencé lépp génn suñ borom tabaraka wa taala yàlla rek la aaya bi wax lépp moo tax mu gën a tedd ci biir alxuraan luñ la wax nag ne la moo gën a tedd ci biir alxuraan kooka doy na te alxuraan mooy téere boo xamante ne xakim minal xakim ata ilal xakim alxuraan rek moo xarañ jóge ci ko xarañ muy yonent bi yàlla suñ borom tabaraka wa taala ñëw ci ko xarañ muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yooyu mooy xakim minal xakim ata ilal xakim kon ñu xam ne loolu mooy sóoratu loolu mooy ayatul kursi yu xamaa dana ci doon teqante loolu waaye aaya boo xam boo ko jàngee guddi ci benn lim mu gàddu la ba bët set boo ko jàngee juróom-ñaar fukki yoon mu gàddu la toll ci juróom-ñaar fukki kilomètre am nañu sax lim boobu sax wara si ko ciy jàng ndax boo ko jàngee da ngay tënkaale ci côté boobu ku waroon a am aajo dox ko jëm si ko ci yow moo xam aajo bu mën a doon moo xam savant da lay wax si wala lu mel ni xeeti tàgge wala xëy yeneen yooyu nee na mag ñi am ñoo xam ne lim boobu boo ko jàngee lañ la wax kenn du mën ak si ci yow ba bët set kon ayatul kursi yu lu am doole ginnaaw boo ko jàngee tamit lim boobu la lay musal ci catu guddi mooy borom bëti guddi yi ak ñi jóg guddi ñëpp ci lim boobu boo ko ci jàngee da la ciy musal bët saytaane borom làmmeñ waaye borom bët baay loolu rek jar nañ jëfandikoo kon ayatul kursi yu daal lu am njëriñ xam naa dañ ci disiwaat mu gën a yaatu ñoo ngi ñaan jàmm gudd wér xéwal ya defal dina ko àllaaxira auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa Daaru Salaam si baabu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ñaanal jàmm gudd fa wér xéewal yu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira fu waay mën a nekk rek te di ñu déglu ñu ngi koy ziar